dal leen ak jàmm mbokku internetu InfoActu-Buzz ñu ànd déglu Cheikh Bara Ndiaye kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ginnaaw coow li am ci diggante kàddu yi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal yëkkati na ko ci kanamu kii di kanamu Jean-Luc Mélenchon nekk opposition fële ca réew bu France ñu ànd déglu Cheikh Bara Ndiaye doo ñëw ci jàngat. affaire góor jigéen nag gis naa ci bi soo ko waxee loolu mu jur am riir mi mu jur nag ñaar la mooy dafa am ñoo xam ne politique moo leen tax a jóg politique waaw ñoom dañoo jàpp ne mbirum góor jigéen pression politique la boo xam ne saa boo bëggee tiitalub état mën nga koo teg am ñoo xam ne sérieux lañ ciy demee mooy jàpp nañ ne idéologie la war nañ cee mën a dem am ci ñoo xam ne koppar lañ ciy wut parce que man mënumaa nangu ku mel ne Mame Matar Gueye ak li muy coow ci góor jigéen lépp Sonko taxaw def benn discours bi ñu xëy suba ci samedi bi góor jigéen ñi woote seen ndaje toog di ñaawlu waxi Sonko ji Jamra woote ndaje toog di ñaawlu waxi Sonko ji tamit jenn wax nga xam ne maanaam boo dindi woon boo maanaam soriwaay bi boo jékki-jékki woon ne nii dindi espace bi dajale leen rek maanaam Jamra ak góor jigéen ñi ñoo bokk lu ñuy wax mooy Sonko ko soof la na noonu dégg nga xam ne dégg nga kon moom war naa xoolaat ba xam moom li muy def lu mu doon mais man nag li muy def comprendre ma ko woon mais bi ma dégloo sa gan gi ma dalaloon nag comprendre naa ko Mame Matar day def bu déggee ñu tudd góor jigéen ci penc mi bu déggee tur wi rek day njëkk a bind ne di wax na ci góor jigéen damay conférence de presse conférence de presse bi xam nga lu mu ci jublu day natt opinion bi bu ñëwee rek gis wii yi bari ñu naan waaw góor kii dafa soof nañ ko lii mu ne manifestation bu ñu demee ci manifestation bi ndekete saa bu ñu manifestation ba noppi maanaam leetar yi bu dajee mën na ci am 10 millions leetar yi waaw léegi moom mooy ku tudd góor jigéen ci penc mi rek possible na mu làqarte ci aw 10 millions waaw ci xeex gi mu koy xeex parce que ki nga dalaloon na ko wax directement làqarte waaw nee na da koo wàññil 12 millions ci leetar yi ñu ko joxoon donc ci benn manifestation góor jigéen bu amoon fii waaw ku mën a am 12 millions ci ndaje kay yàkkamte ndaje ma loolu moom doy na comprendre nga ma tax man Mame Matar day gis nga bi fi ki jiite Union européenne ñëwee daa gaaw ñëw xool xam ne opinion bi nanguwuñ mu xam ne baaxut mu arrière suñ ko wax mu gaaw ñëwul non xool xam ne gars yi nanguwuñ mu arrière bu waa di soyeti set day ñëw buñ ne yoo bii moom nañ mu daan nañ leen dem comprendre maanaam ci technique la nekk jërë ngeen jëf ñoo ko déggandoo comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxe ñu am ci ay jàngat rek ci ki nga xamante ni moom moo di Mame Matar Gueye bi nga xamante ni dafa taxaw di xeexal l'islam wala boog moom la wax ne day xeexal l'islam jiite kuréel bi nga xamante ni moom la ñuy wax Jamra mu nekk kuréel boo xamante ni bu ñëwee ci suñuy jàngat mën nañu wax ne kuréel bu am solo la sax ndax kat bari na ay taxawaay wala yu bari yoo xamante ni réew mi doon na fa jëm mu taxaw xeex combat ba loolee mu jëdeelu ginnaaw lu demee ni des fois ñu gis ci wàllu télévision yi rawatina yenn série yi nga xamante ni dafay am ñuy indi ay valeur yoo xamante ni yu ñaaw lay doon ci wàllu melokaan rawatina jigéen ñi jëm ci série yooyee ñu dal di mel ni lu jël yoon ngir yàq ndaw sénégalais yi mu am ay taxawaay yu am solo yoo xamante ni moom Mame Matar Gueye daan naka ci am yooyu bokk ci yi nga xamante ni mën naa noo wax ni ay taxawaay yu am solo yoo xamante ni doon na ko mane waaye itam mu am itam ay des fois benn ëppal boo xamante ni rek dañ koy seetlu ci combat yi nga xamante ni moo ngi koy def moom kii di Mame Matar Gueye rawatina ci wàll bu demee nii di borom ñaari tul yi buñ koy wax ndax kat dafay mel ni day dégg bëreet rek wala mu dégg tell rek ni dambana lu bëree bëri day am ci maam dañuy seetlu ñàkk tey boo xamante ni dafay am ci ni nga xamante ni lay communiquer wala sax kàddu yi nga xamante ni moom lay faral di jàlle di waxal diine loo xamante ni mën naa am sax diine gisewul noonee waaye itam mu am ci beneen côté bi tam promouvoir boo xamante ni sax mën nañoo wax ni day am jëm ci li nga xamante ni daf koy xeex ndax kat nit des fois di nga xeex mbir mais boo xamul ni nga koy xeexi rek loolee mën nga koo may rumeur boo xamante ni ñi ko xamul woon sax dinañ ko xam rawatina comme niñ koy gisee des fois yenn site yi di xeex di def ay miniature yoo xamante ni dañuy xeex lii di borom ñaari tur yi di jël seen drapeau bi fekk mën naa am koo xamante ni xamuloon drapeau bi sax mais def ki nga ko def tasaare ko yow yaa ngi ko doon xeex
mais yaa ngi koy promouvoir ba mën naa am koo xamante ni ci yow la ko xamee yooyu yëpp dañ koy seetlu ci liggéeyam wala combat yi nga xamante ni daf koy faral di ko manet. Kon liñ koy dénk rek moom Mame Matar Gueye mooy mu gën a gëstu diine fexe ba gën a fort ci diine comme yenn ustaas yi nga xamante ne xam nañ leen rawatina waa ànd sàmm jikko yi doonte ni ki xam nañ ni ñoom itam combat bi benn la waaye gis nañ ni daal bu fekkee tey ak wàllu analyse ci indi ay diine lëkkale ko ak li ngay xeex day mel ni côté boobu ñoom ñoo ko ci gën a xereñ moom ki di Mame Matar Gueye toujours rek day mel ni day demee sagoom ak xelam donte ni dafa wax ni diine lay xeexal waaye des fois daal dina amee taxawaay boo xamante ni kuy xeexal diine waroo demee noonee ndax diine bu fekkee moom ngay taxawal di ko xeexal ni ay valeur ngay sàmm toujours rek li ngay wax war nga koy teg ci ay adilla yoo xamante ni yu leer lay doon waaye itam xam li ngay xeex lan la jaral diine ak ban taxawaay la ci diine am ndax kat mën naa am li ngay xeex ki am na lu ko gën a garaaw gën koo dansé loo xamante ni diine mën naa am moom la gën a ŋàññi sax te waxoo ci wante itam bu ndëkkandikoo ci côté bi nga xamante ni it Cheikh Bara Ndiaye wax na ci ne espoiru affaire bi dafa nekk loo xamante ni dafa am del wala rejet yoo xamante ni dafay am ci wet bi loolu nag mënuñu ko confirmer waaye daal tey bi daal bëgg nañ ko wala boog sàkku nañ ko bu baax a baax ci ki nga xamante ni moom mooy Mame Matar Gueye mu bañ a déggati teel rek ne dama loolu daal yaakaar nañu bu ko defee combat yi nga xamante ni moo ngi koy maane te ñu wax ko ci commencement bi muy ay combat yoo xamante ni yu am solo lay doon boobaa yaakaar nañ ni njariñ bi dina gën a baax te itam façon xeexeen bi dina tax sénégalais yi ñi ëpp ànd ji waaye itam bu fekkee teel rek ne dam mën a def conférence de presse ñaari baat ñetta boobaa loolu mën naa am da ngay dem ba sax soof ci kanamu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi mu mel ni discours bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko nag bu ñëwee ci jàngat rek dañuy wax ban presse mooy presse bi nga xamante ni moom lañ war a mën a gëm ndax kat keroog université Cheikh Anta Diop bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na discours wax na ci lu bëree bëri waaye dafa mel ni ñun suñu Sénégal boo ñëwee li ñuy coow rek moo di wàllu homosexualité niñ ci waxee muy borom ñaatu di mel ni moom kii Ousmane Sonko daf leen di promouvoir waaye suñ presse bi ba ci média écrit yeeg ñiy revue de presse ñëpp liñ doon wax daal mooy di Sonko li mu wax ci homosexualité borom ñaatu di mel ni Ousmane Sonko dafa leen di may doole waaye boo demee ci journalu tubaab yi nga xamante ni ñoom ñoo jàng langue bi Ousmane Sonko doon waxee day mel ni ñoom dañoo wax ni kat Ousmane Sonko dafa ŋàññi ñii di borom ñaatu yi nga xam ne foofu différence am na fa kon daal ci tënk loolu mooy jàngat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.